waay jéeg bi gaaw ak yow it nag ah mi ngi guddi di cum wujju faat maag ma xuraja yow naka jekk ma ne la jàq xam ne yaa yow daa ngi nay sa maam sam baaye doon xool benn mégo cigarette xam ñaata nit a ko dox bandi baa ngi borom ko derm bi meresteres waaye yow kan nga faale faa dërëm waaye li la ni wande góor yàlla bi kan la ki gën a xew a ngi ni ki xew ci jamono moo ne ni ki moo tax Abibatu di jéeg bi ñëpp déposé woon seen demande waaw kii la accepté wande kon kii la xale jigéen yëpp di setti moom nga gisoon si sinap bi waaw kon may ma fii ko laan jaagar-jaagari mi ngi nii de lan man daal lii laa bëgg sa toogukaay ndawul daal ne weccet bu sew déedéet firi woo say paxu bakkan daal ba mu mel ni deux voies ngent yee jëloo sa kanam gii def ko parc Hann foo jeex gis fa animaux sauvages ni nga boowee amul frontière ëpp na coofe nga roofe nga doore nga nga di mel ni fasu 4 avril dëgg neexul takku nga ba jàpp benn couleur merewu ko benn couleur rek merewu la fi mu toll def nga say mélange de couleur bu yaboon na Abibatu jàpp seen bi bu baax dëgg ndax bés bu la bàyyee dina tàppaat ci raa bi daggaat ticket te dernière position lay te man maa taxaw ci kanam ndax man dama koo yàgg bëgg dafa coofe waaye kii sax jëloo ko ba léegi yow man kii damaa amul woon accès waaye fi mu toll nii ñeme naa de kii rek ak ngaama mii ni ma ko bëggee dafa ëpp yow daal dañ lay ñaanal rek yàlla la fa la cet yi ak Abibatu jubóole leen nag ndax Abibatu ku ne déposé na jëkkër bu ne jaar na fa damaa bëgg na mu tée la fukki loxoom ak juróom du dëgg te ndey ñun ba ñu juddoo ba léegi suñu làmmuñ takkul sobe déedéet ñu ngi nii te yàlla dafa def ci ñun lépp lu ñu ñaan lu ne yàlla daf koy nangu te fi ay xale yu ndaw lañ te yu baax rek la ñuy wax lu baax rek la ñuy wax te ñiy def lu baax rek la ñuy jàkkaar du wax ak dëgg ñoom la ku ñu gis ku ne bëgg nga ñu taxawal yow ñaanal la nag ñu ngi lay ñaanal papa dërëm yow kenn du pare ci yow ñu ngi lay ñaanal di la yàlla lafal la cat da nga changé sa blog yu bàyyi yi jeeg nga yor jeeg VIP nga yor bàyyi sa njaxasaat yi léegi pare ngeen ay yow papa yéen ñaar damaa bëgg na ma ñëpp naanee ndox bu mu des yéen ñaar bala maa wax dara nag dama leen di conseillé rek dee leen sangu waa koñ baa ngi koy waxtaanee du samay wax waaw du samay wax waaw du samay wax bi ci des mooy yow duma wax ak yow sa gàttaay ngay mel ne petit buudaa muy benn noppil yow ba ma déggee ne Iblis tijji na bureau national yaay secrétaire général ba man yow ca laa pare ci yow ku nekk nag mën na maa naanee ndox bu mu des yéen ñaar muy seytaane rajim lii ngeen xam xëy di fen ba 18h jot ngeen dem sangu pareen saay sax du ngeen ci jaar noonu ngeen di tëdd ak seeni xasawaay seeni poqataan tey ko ajoon sa poqataan day foog ne cuuji ganaara ci dee ndax xasaw lan la léegi nag sama diggante ak Abibatu moo leen dese seytaane nga rajim nga amul leen benn yittey àdduna lu dul xëy di fen di xool li ngeen sosal doomu aadama dugg naa ci internet bi recherche leen ngir xam ban xeet ngeen bokk waaye internet la ma jox baaxul ci famille yu xóot ngeen bokk ña doon xeex yonent bi ndeke yéen gaa yee leen xamul de yéen reen di daa dagan ci yéen du Iblis a leen yónni ngeen di dox di fen ba 8h jot ngeen dem sangu tëdd xëy di fenaat may ñu jàmm nga def say bëñ mel ni piano te boo jotee ñu taxaw wër la ndooma roof la tàngaay di wax ak yow da nga yow dama laa rus xam nga lu tax ma rus la yow ki ngay nduróol bokk ak moom day ak bàyyi muy jadlin xam nga mooy sama acteur kon yow rus naa laa wax lu dara noonu laa ko doon rus naa laa wax dara sa kanam gu taaj garaawul ngay mel ne jadlin waaw sa bët yu génn waxal lu la neex sa tëstan yu dugg looy wax dama ne la maa ngi yàq sama temps ci yéen lii ma taxaw ak yéen yàlla ak may noteel ay bàkkaar waaye dama koy accepté ngir taxaw wax ak yéen waaw waas nga ni ba pare dimbali ma laa kenn du wax wala dig ma may ma wax yow sigil nga takk sa bopp bi mel ni kuy jouer film ngay mel ni actrice Iblis a leen yónni ngir ngeen janoog man bismillah na ko dal foo lu ngeen fii defati yow laay xaar nga jël bismillah rombal duñu teree wax ñun rombal nañ dem sa përëm yi nga takk sa baat baa ngi dagg de xool leen yi yii façon de man de gëj naa koo gis ci jamonoy